gis ngeen tey comme bokkal fédération nationale des professionnels de l'habillement ñaari jabar la am ñu jox ko 500 000 moom pour mu indi car bu fees jox ko 500 000 pour aaw bi dafa war a indi car bu fees 500 000 pour ñaareel bi dafa war a indi car bu fees léegi ñu jóge Wakaam war a ñëw ci Pikine bi ça fait 1,5 million. Ce qui veut dire qu'aujourd'hui il y a beaucoup qui ont reçu cet argent là am na fu mu xaj faut arrêter avec ça am na fu mu xaj. En fait quel est votre problème bi mooy man rek naa am tey ji benn 50 000 bu ma téye mais après le reste je m'en fiche. Ça ne doit pas se passer comme ça. soo amee sa ay leader par exemple ci lii la ñuy dox lii la ñuy dundee wala valeurs yi la ñuy défendre la corruption généralisée mais il faut savoir s'arrêter wala nga pour demander à vos leaders là d'arrêter parce qu'ils ont volé des milliards et vous donnent des miettes. Gis nga wax nañ ko ci Idler dafa jël benn ginaar mu suqi ko ba mu set nee nañ sax genre naat la mu suqi ko ba mu set ba muy naaj mu commencé dox ñëpp choqué taxaw mu commencé dox di sànni pepp comme xiifal na ko gaañ na ko sonal na ko ndeysaan naat bi dafa topp ci ginnaawam geesu ko de pour jox ko gëddëm day dox rek di sànni pepp naat bi topp ci ginnaawam di coppati ndeysaan pepp yi jox ko lekk bu bëri de pepp laa wax muy topp ci ginnaaw di coppati pepp yi topp ci ginnaaw moom muy dem rek mu topp ko mu ne gis ngeen les pauvres il faut les appauvrir pour mën a jot si ñoom dañ leen di gaañ il faut les blesser mooy li ñu dal